أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الرحمة barki borom Tuuba asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaar te di leen ndokkeelaat ci weeru tedd wi ñu nekk muy shahru Ramadan al mubarak di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa mu yàgg fi lool te ànd ak wér ba lim fas yéene liggéey Sëriñ Tuubaa lépp mu matal ko di dellusiwaat rek ci jotaayu koor kon bii di suñu ñaareelu jotaay ginnaaw bu ñu jiitalee njàngum kuréel gi ñu fas yéene jublu ci tomb bi nga xam ne mooy aju ci waxtaan bi su ko defee tey ñu ci ànd ak suñu mbokku taalibe Seydina Ali nga xam ni moo fas yéene taxawee waxtaan bi mu nekk membre ci daara ji waaye tamit bokk ci commission scientifique ak culturelle bokk ci gëstukat yi nga xam ni dañuy faral di yëngu ci wàllu xam-xam waaye tamit nekk enseignant yaakaar naa ñëpp xam nañ ko ci wàllu mathématique kon ñu ngi lay nuyu Seydina Aline di la dalal bu baax thème bi nga xam ne moom la ñu fas yéene faram-fàccee dafa doon thème bu am solo ndax ni ma ko junjee bii weesu rek wàllu économie dafa doon loo xam ni thème d'actualité la ndax li ñuy tuddee développement jamono ji àdduna bi yëpp muy réew yëpp di organisation yëpp moom la ñuy waxtaanee maanaam kenn ku ci ne di jéem a xool nan ngay def ba mën a financer sa économie nan ngay def ba mën a financer say projet waaye nan ngay def ba suqali sa entité moo xam am réew la bu ko jëloon ci am réew tey jii bu ñuy wax ci économie réew dañuy bëgg at mu nekk réew mu mën a dajale alal bu bari maanaam li ñuy wax PIB produit intérieur brut nga xam ne mooy maanaam alal yi nga xam ne moom la réew mi liggéey ci at mi nga xam ne loolu nattukaay la ci xool ba xam réew moom mi ngi dox wala doxut kon wàllu économie dafa am solo ndax ci lañ mën a natte ndax nit ki am na capacité financière maanaam activité am wala nit ki mi ngi am yokkute kon loolu moo tax nag ñu indi ko ñun ci contexte bi nga xam ne mooy contexte yoonu murit ak njàngaleem Sëñ Tuubaa kon moom la ñuy wax le modèle économique murit ñu toftal ci fondement et impact socio-culturel maanaam bu ñu wax ci modèle économique murit ana lan moo ko lal waaye tamit lan mooy ay jeexitalam ci wàllu ci yoon wi ci wàllu jaamu yàlla ak ci wàllu social kon loolu tomb bu am solo ndax seen naa leen defoon na ci ay gëstu yu yaatu te dañoo bëgg mu doon ab jàngat boo xam ni ñun ñëpp dañ ciy jàngate rawatina daara ji ndax daara ji benn entité la boo xam tamit am na ay projet bëgg na ko financer te kenn ku ne gis na yoonu murid réussite bi nga xam ne moo ci nekk ci maanaam am kàttanu mën a taxawu seeni liggéey moo xam ci ay projet la moo ak lu ay infrastructure ak lu mu mënti doon yàlla defal na leen ba saa su ne la nga xam ne moom lañ koy defaree ñoom ñoo koy wutal seen bopp kon loolu lañ fas yéene waxtaan bi kon seen naa leen ñu tudd baax dañ leen jéem a indi campé débat bi pour nit ñi xam lan lañ fas yéene waxtaan yi waaye ñu bàyyi la su ko defee nga sóobu ci waxtaan bi bismillah a'uuzu billaahi mina shaytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim mbokk jullit yi waxtaan bi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen balaax di ñaan borom bi boo ñu jéggal ñu leen noppal bu baax si weer koor gi ñu nekk xam ne weeru ngëneel la ñaan borom bi ñu fekkee ko at yi di jóg kenn bañ a manqué noonu lañ koy ñaanal tamit suñu kilifa di sëñ Muntaxa Mbàkke suñu borom yàggal ko taw kanam njaboot gi yëpp ñu ànd ak moom ci liggéey gi lépp lu mu sumb rek yàlla na ko yeggal incha allah kon suñ xarit ñu ngi leen di jaajëfal di jaajëfal daara ji si taxawaay gi mu am si taxawu weeru koor di ko dundal xam ne soppiwul dara doxalinu daara ji dañu koy amal at yu weesu yëpp ba tey jii kon ñu xam ne sax si lu baax rek moom solo kon liñ fas yéene waxtaane tey comme ni nga ko junjee
muy modèle économique murit lu ko lal ak ban jeexintal la am ci dund nit ñi. kon ñu xam ni économie lu yàgg la ci àdduna bi, lu fi yàgg la. kon bu ne modèle économique mooy lan? modèle économique mooy mboolem jumtukaay yoo xam ne nit ki mën na koo jëfandikoo ngir mën a am koom. kon da ngay gis ni ab tënku la bu yaatu, définition bu yaatu la boo xam ne ñoom noonu lañ ko tënkee, maanaam mboolem jëfandikaay rek boo xam ne nit ki mën na koo jëfandikoo ngir am alal. ñu gis ni nag xalaat googu dafay am ñaari xalaat yoo xam ne ñoo ci gën a màgg ci àdduna bi, te ñaari xalaat yooyu benn bi ñu ngi koy wax le capitalisme, beneen bi ñu ngi koy wax le socialisme. le capitalisme nag boo duggee ba ci biir des amaat tamit ay yeneen pensée yoo xam ne benn bi moom la gaay tamit di xaw a méngale capitalisme, waaye ci biir capitalisme la nekk naan ko le libéralisme. xam ne xeeru xalaat boobu dafay wax ni nit ki dafa war sàkku alal, te sàkku gi nu mu ko mën a amee rek baax na, l'essentiel moom na am rek. kon nit ki foofu dañ koy soññu mu dem uti alal, waaye système boobu dafay gis ni li muy jur ëllëg buñ ci noppee wala ñoom seen jeexantal li muy jur doo indi égalité ci réew mi wala ci nit ñi. kon li ñoom la day am inéquité, ndax xeet la boo xam ne dañu naan yow ñi nit ki demal sàkku alal, te sàkku bi boo koy sàkku mooy bu la dara tënk. moo tax ñoom ci seen système dañuy bañ sax yenn réew yi di doxal yi comme ay barrières douanières yooyu dañ koy ñaawlu, ndax dañ naan loolu tamit day gàllankoor nit ki am gi mu war a am du ko yegg. te foofu tamit am bi nit ki la, waaye du mbooloo mi mooy am, waaye nit ku nekk dañuy sàkku yow nga dem ami. waaye su système boobu tamit dañ ciy gis ni ñi am dañuy gën di am, waaye ñi ñàkk tamit dañuy gën di ñàkk. te ñi ci am tamit kenn ku ci nekk dañoo bëgg a yow maintenir sa position, xam ne doo bëgg kenn raw la, da ngay jëm da ngay bëgg rek sa alal di yokk, da ngay gis alal di yokk, waaye doo bëgg kenn raw la. nga dégg ñaan kii mooy challenger ba, kii mooy dauphin ba, waaye challenger bu moom da ngay gis ni tamit du bëgg ki nekk ci ginnaawam dab ko. ki nekk ci ginnaawam tamit li muy gis yëpp mooy ki nekk ci kaw tamit naa fexe ba dab ko. xam ne kon seen doxin bi yëpp mooy bis bu ne ñu ngi jéem a xool seen koom ni mu am ni mu gën a yokkoo. te seen koom googu tamit ni mu yokkoo duñ ci xalaat ñi nekk ci suuf, ñoom seen bopp rek lañ ciy gis, seen bopp. maanaam noo ko amee baax na, te ku ci mun sa moroom rek nga daal di duma. kon nañu ëppalante rek. loolu mooy système capitalisme. xam ne idéologie libéralisme da siy dugg, xam ne nit ki war koo tënk ut ji, dara war koo tënk. kon yow noo amee alal gi rek baax na. système boobu dafay gis ni dafa am tamit ay limites, mooy ñu ci tudd léegi, xam ne da siy bëri ay critiques yoo xam ne nit ñi dañ ko see def. te si gis nañ ci wàllum social amu ci, maanaam dimbalite gi waroon am ci pensée boobu amu ci, ndax kenn ku ci nekk yow li ngay ut rek mooy man naa fexe ba am rek, te bu ma amee tamit naa jéem a xool sama amam nan lay yokkoo ba kenn du ma ëppale. kon système boobu noonu loolu mooy gàllankoor, moo tax dafa bëri ay critiques yoo xam ne dañ ko see def. ba ñi nga xam ne ñoom ñooy layal pensée boobu dañoo dem ba xam ne léegi baat boobu ñu utiliser muy capitalisme, xam nañ ni baat boobu moom mënuñ koo wëyal, ñu jéem a soppi nag def ko léegi économie de marché. léegi boo xoolee ñoom baat boobu duñ ko utiliser ti waaye dañu utiliser léegi économie de marché pour ñu mënal léegi wëyal seen wëyi ci système boobu, mais tur bi la ñuy soppi. ñu gis ni système capitalisme tamit dëkk yu bari moom la ñu utiliser, xam ne état bi moom daanaka yoonam nekkul sax ci utuñ ci. dans ce là nit ñi nañ ñu uti alal, bu leen laajee impôt ñu joxe li moom après moom lu muy doxal moom mu doxal ko. kon boobu mooy système bu njëkk bi. xam ne boo dégloo yenn boroom xam-xam yi comme ci Sénégal ki mel ni sëñ Xaadim Bamba Diagne day wax ni moom système capitalisme lu mu koy tuddee mooy système la boo xam ne ut gi moom ñëpp ci yam, moom la naan harmonie générale, waaye ëppalante gi ne moom kenn ku ci nekk la, moom lañu tuddee moom égoïsme particulier. xam ne kon ñoo yam ci ut gi de, waaye tamit kenn du bëgg sa moroom ëppale la. bu ñëwee ci ñaareel bi muy mooy socialisme bi. socialisme bi day bëgg am bi ñëpp bokk ko, xam ne kon dañ naan moyen production yëpp état bi moo koy yor. waaye système boobu li ñuy gis ni mooy day dem ba ci biir
day am tamit ay gàllankoor ndax li muy amee gàllankoor mooy nit ñi ñoo yem ci alal ji kon day dem ba mujj gi nit ñi yitte yi ñu waroon def ngir am alal duñ ko defati productivité bi day wàññeeku ndax alal gi nga liggéey ki liggéey ak ki liggéey tamit ñoo yem ci alal ji loolu tamit socialisme inconvénient boobu la am wala lañ naan loolu mooy limitam ndax du naan nit ki demal sax am waaye danaan nit ki yow même boo amu tamit communauté bi am na te lu communauté am tamit ñëpp ko bokk kon système boobu loolu moo ko wutalee ak système bu njëkk bi ñaan ko capitalisme waaye ñoom ñëpp tamit bu ñu jógee ba ci biir waxtaan bi dañuy gis ni tamit kenn ku ci nekk da ngay bëgg tamit dem fekki sa morom ngir ñu mën a am lu ñu naan dénominateur commun kon ñaar système yu yàgg la ci àdduna bi xam ne dëkk yu bëri moom la ñuy lawal ba léegi te bu ci gën a law mooy naan le capitalisme léegi nag bu ñu ñëwee dugg ci thème bi dëgg-dëgg xam ne lan mooy modèle économique murit ndax définir naan la mooy modèle économique mooy maanaam moo leen jumtukaay xam ne nit ki war na kaa mën a def ngir mën a am alal kon da ngay dégg ni baat alal dikk na foofu kon bu ñëwee ci sëñ bi ni mu gisee d'abord alal ndax économie wutum alal la kon sëñ bi nan la gisee d'abord alal kon alal ni ñu ko gisee mooy ni ko lislaam gisee xam ne kon alal dafa nekk nit loo xam ne nit ki da koy sàkku waaye sàkku gi da ci am ay critères wala am yoo xam ne da ko siy gàll maanaam ut gi nekkul nu nga ko bëgg amee rek nu nga ko bëgg utee rek nga koy utee comme système bu njëkk bi di capitalisme waaye dañu naan ut gi ngay ut balaa moo nekk alal ngi nga moom ko dafay nekk lu licite maanaam lu leew moo la ñaan nit ki kon day fàggu lu leew ak lu daga lu leew ak lu dal xam ne kon yow loolu la ñuy sàkku ci yow ndax alal sëñ bi foog ñu xam ni balaa suñu borom ëllëg sax di la laaj sa alal fan nga ko dugal foo mu laaj la d'abord alal bi fan nga ko jëlee kon lu ñu gis nii alal gi du caagal nit ki ni mu ko bëgg a amee noonu la koy amee maanaam bu ñu xoolee ci jamono ji ñu toll maanaam ndaw bi kon moom bu bëggoon def pari foot ngir am alal mun na koo def bu bëggee luubal ngir am alal mun na koo def kon duñ tuddee loolu alal mooy loo xam ne da nga kaay sàq soo xam ne triandé woon it am bi nga koy am lu dagal la te lu dal la ci utin gi waaye tamit ginnaaw ba nga ko amee tamit dafa am ay sart yoo xam ne dafay dal mooy alal gi moomoo ko alalu yàlla la kon da ngay dégg sax ci olof ñaan la alalu yàlla la maanaam nit ki kon liñ ko sant foofu mooy mu ut alal waaye ginnaaw ba mu ko amee nag day xam ne alal gi mu am nag moom moomatu ko alal googu nag alalu yàlla la kon sëñ bi moom noonu la tënkee alal kon da ngay ut lu dagan loo xam ne ba nga koy ut triandé woo wurujoo naxoo ci kenn waaye ginnaaw ba nga amee tam nga xam ne am ay sart yoo xam ne daa dal ca kaw te nga mun koo nangu te système yi fi jàll ñoom dañ naan sa alal moom yaa ko moom noo ci bëgg a jëfandikoo rek jëfandikoo ko noonu te fii nag alal ji boo xasee ba am ci yoon bi moomatoo ko alal bi alalu yàlla la kon alal comme alal bi alalu yàlla la si ngay dégg yenn saa olof di leen naan alal gi nga yor dañ la kaa dénk kon liñ la dénk ki la ko dénk ni mu bëgg nga doxalee ko noonu nga koy doxalee moo tax yow mii sëñ bi day sàkku ci yow mii di jullit bi yow mii di taalibe bi nga jub fàggu lu lew kon dañuy sàttal ci nit ki bu mu toog nay dem di uti saa su ne moo tax da ngay gis ni place bu liggéey am ci yoonu murit ndax boo xoolee ci doctrine Baye Fall ñeen ñi dañ la naan liggéey ak jaamu yàlla waaye boo xoolee dafa mel ni lii dafa tegu nii lii tegu na le waaye ci yoon bi da ngay xam ni jaamu yàlla liggéey dafa nekk ci biir jaamu yàlla kon du liggéey ak jaamu yàlla waaye liggéey jaamu yàlla la kon place su liggéey boobu sëñ bi dafay wax ni kenn ku ci nekk na nga jug dem fàggu ju lew waaw ginnaaw gi nag ba nga ko amee léegi sart yi fak soog a ñëw sart yi mooy lan yow mi ut sa alal ba mu lew dañ la naan alal gi kat mooma toog ginnaaw nag mooma toog yow li ñu la ci digal moom mooy nga partager ak nga jëf ko tamit loo xam ne dafa neex suñu borom ñu gis ni tamit idéologiquement sëñ bi dafa am ni mu xam ne noonu la yaree ab njabootam xam ne ba mu fiy ñëw di sanc liñ naan buñ ko wax sax sanc yoon bi waaye ba mu ñëwee di yeesal day xam ni da nga xam ni dafa am loo xam ne dañ ko cee joxoñ muy yaral sa njaboot ci ximma muy persévérance xam ne kaw yitte kon murid ñi foo leen gis
nga xam ne ñu kawe yitte lañ maanaam yow doo yemale sa bopp fenn. sëñ bi nag foofu nag loola yar njabootam mooy koo ci gis ut gi muy ut tamit du ko arrêté maanaam da ngay ut de waaye ut gi tamit kon ñu ko waxee léegi doo ci génne mukk loo xam ne dañ kaa araamal kon da ngay ut rek lu lew kon ci ut boobu ñu gis ni yoonu murit noonu lay doxee ba fi mu toll xam ne idéologiquement da ngay sàkk lu lew ginnaaw gi nag nga dugal ko tamit fi neex suñu borom kon da ngay gis ni yoon bi du yoon boo xam ne wala modèle économique murit du modèle boo xam ne dañoo toog am ay industrie wala am nangam ngir mun koo doxal waaye dañoo am idéologie boo xam ne moom la ñuy doxee lu jiitu ndax nit ki balaa ngaa bëgg boo bëggee mu noonu nga bëgg mu mel da nga koy jiital ci moom ndax li sëñ Abdou Khadir di wax naan nit ki am na boo ko bëggoon defar moo ko defar nit ñi bañ jagaat ba pare ngir am na mun a jag kon sëñ bi loolu jiital ngir mu mun a doxal ay idéologie am wala mu mun a doxal ay projet am daa am loo xam ne da kaa tënk ci murit ñi ba pare wax ni murit bi mooy kan murit bi mooy koo xam ne dara moomu ko te moomu dara kon nga gisaat ni alal ji day duggaat foofu ni ñu waxoon ne alal kat moomoo alalu yàlla la kon murit bi tamit moom sëñ bi nag dafa ñëw nag généraliser lépp ne moom moomul dara te dara moomu ko kon murit bi tamit moom bu demee ba sàkku alal gi tamit moom moomatu ko kon li ñuy def mooy dugal ko fi neex suñu borom ak li neex sëñ bi ñu gis ni modèle boobu li ko tënk ñetti mbir la li ci jiitu mooy liggéey moom laa wax noonu liggéey dafa am place bu rëy boo xam ne dafa am ci yoon bi ndax dañuy jàpp ni liggéey jaamu yàlla la kon nit ki day jug rek di sàkku lu lew saa su ne sàkku gu lew googu beneen bi ci topp mooy solidarité moom la ñuy wax ni ginnaaw bu mu ko moomee nag moom ba mu amutee alal ga moomatu ko léegi li muy def mooy alal googu nag alal communauté gi la kon da ngay gis ni sëñ bi la baaxle si ñaari système yu njëkk ya moom da kaa jël système mu njëkk ba dafa wax ni nit ki daal lay jug rek di faagu alal moom mu ne na nga jug di faagu alal bu lew kon loolu la ko gënee ñaareel bi système bu ñaareel bi moom danaan am nga am bi naka ñëpp bokk waaye bu la neex ut bu la neexee bañ a ut moom mu ne na nga dem ut waaye ginnaaw ba nga amee alal gi ñëpp ko moom muy solidarité ñëw foofu kon yow yaay uti lu lew waaye boo amee par da nga koy bokk ñëpp kon da ngay gis ni yoonu murit noonu lay doxee ba fi ñu toll nii maanaam kenn moomul dara murit gi moomul dara te dara moomu kon dara du ko tënk tamit liñ koy tënkee rek moom lu ko war a tënk moom li mu ut rek nañ xam ni da koy delloo si lu neex yàlla da koy delloo si yoon bi kon ñoo xam ne murit gi nekkul ñoo xam ne dañoo jug di uti liggéey ndax système bi fi sëñ bi nekkee dafa am système bi fi nekkoon naan système colonial bi gis nañ ni mu doon jëfalante ak sëñ bi te boobu tamit ba mu fi demee ba jóge fi loolu dafa law ci wàllu administration Sénégal ñu gis ni kon ba 1970 daanaka murit ñi duñ liggéey sax la jëm ci administration Sénégal murit ñi ba 1970 duñ ci liggéey kon nga xam ne dafa am xeetu beddi goo xam ne beddi woon nañ leen ko xam ne jeexintal ñu fi tubaab bi bàyyi woon moo topp loolu kon ñu gis ni ñoom li leen sëñ bi jàngal sër lañu war a ne kon ñoom tënkuñu seen bopp yi dañoo war a liggéey administration ngir mën a am waaye nañ jug def yitte ngir am te am tamit na nekk lu lew loolu nag moo indi phénomène immigration si yoonu murit te yi ci gën a siiw muy le phénomène des bawal ak móodu yi kon ñu gis ni comme ginnaaw dañoo war a am te la ñuy sàq tamit dafa war a nekk lu lew te ginnaaw ne mënuñu toog at bi yëpp mënuñu koo bay kon dafa am période yoo xam ne moom la ñuy bay am erreur duñu ko bay kon ñu ne nañ jéem a xool ban système wala ban mécanisme la ñuy def ngir alal boobu ñu war a sàq ñu sàq ko tamit lu lew ñu nag xam ni ñu koy defee si la nag bawal yi ñu naan bawal ñëw sanc Dakar ñëw si Dakar sanc fi bañ fi sancee li ñu daan def mooy lañ daan def lu nit dem ba soxlatu ko rek ba sànnik jàpp ni daal baaxatut mënatuñ ko utiliser wala valoriser tu ko mu jël ko teg ko ci barab yeesalaat ko ba mu doon dara xam ne dañ naan da daan jël ordure boo ko jëlee mooy li ñu sànni rek mooy mbalit def ko or dur
loo xam ne léegi ab jumtukaay bu baax la nuñ koy mën a misaalee mooy buñ toogoon fii ñu jënd ay butéelu ndox buñ ci noppee dañ koy dem sànni ji buñ ko sàndee buñ demaatee ba ëllëg ci biir bu soxna yi soxla woon defar ab jus dañuy demaat ba ci marché ba dem jëndi ci waat waaye da ngay gis ni la nga sànni woon moom nga dem soxla ci waat dem jëndi waat kon Bawol yi noonu lañ doon def lépp lu ñu daan sànni dañ ko daan jël valoriser ko tegoo ko ci marché bi waaye comme tam dañ leen a beddi woon te bu njëkk ba tamit da ngay xam ne système bi fi nekkoon dafa am ñoo xam ne dañ tuddee les 4 communes ñu fa daan dëkk ñoom la ñuy woowe citoyen ñeneen ñi daanaka considéré wuñu leen waaye bu leen considéré tamit considéré gi demeewul noonu kon Bawol yi bañ fiy nekk liñ naan impôt daan ñu leen ko laaj waaye comme daan ñu leen laaj impôt te ñoom ñu ngi defar seen marché parallèle di am seen koom tubaab bi dafa dem ba ci biir gis ni kat nekk day dëkk bi ñu ci ëpp alal Bawol yi la te Bawol yi loolu dañ ko soxla woon ngir mën a réaliser yenn projet si yoonu murit ndax xam nañ ni jamono sëñ bi nekkee sa njaareem bëggoon taxawal jumaa yi njaareem ga boobu dañoo soxloon xaalis goo xam ne addi yoo xam ne waratul dàkk ndax liggéey gi warta taxaw kon ñu xam ni buñ yemoon rek ci bay addi gi mën naa bañ a jàppante léegi nag sàkku idée ñëw Ndakaaru ba ñu tuddee leen Bawol fa la bàyyee ko waaye ginnaaw dañ leen laaj impôt ñoom li ñuy liggéey yëpp day delluwaat si ñoom ñuy mën a financer seen projet moodu yi tamit di def noonu ba mën a taxawal jumaay njaareem xam ne kon yoonu murit financement am wala économique am dañ koy woowee économie solidaire xam ne ut gi ñëpp ko ci yam ñëppay wuti waaye bu ñu ñëwee ba am tamit mbooloo mi moo koy bokk te liñ ci amal tamit njëriñu askan bi yëpp lay doon xam ne kon ñaar ñu njëkk ñi foofu lañu wutee kon buñ duggee ci jeexintal yi nga xam ne wala ci impact yi nga xam ne outil bi wala modèle économique murit am na ko xam ne tënk naa ko ci wut alal bu leew ginnaaw ba nga ko amee tamit mu nekk loo xam ne ñëpp a koy bokk nan la defee ab jeexintal si yoonu murit ci jamonoy sëñ bi ba fi ñu toll kon yoonu murit économie bi mu yor wala ni muy doxalee si alalam maanaam économie la boo xam ne dafa social waaye dafa solidaire te si économie boobu tax na tamit ñu réaliser si ay projet yoo xam ne bañ koy taxawal amuloon ku bu def projet gu mel ni noonu te bañ ci noppee tamit taxawul mu dagg te bi ci jiitu mooy réalisation comme ni ma ko waxee léegi jumaay njaareem xam ne première pierre bi rek ñu ngi ko def en 1917 nga xam ne kon jamono jooju mën nañ ne koom-koom moom bi tax ñaan koom-koom ndax jamono jooju Sénégal amagul indépendance kon amul fi liggéey goo xam ne nit dana ko liggéey ngir am ci alal googu ndax kenn ku nekk yaay dem rek di daani sa doole ci jamono jooju lañ teg pose première pierre jumaay njaareem xam ne ñu ngi démarré liggéey gi en 1918 ñu jeexalee ko en 1924 te xam ne amul benn boo xam ne da nga naan yoon bi wala li ñu réaliser nit moo ko financé waaye li ñuy def mooy ut alal bu leew ñu dajale ko mu doon dara bañ jugee ci 1924 xam ne nit ñi daj nañ coono bu métti ngir mën a réaliser jumaay njaareem te jumaa ji ko dem xam ne liggéey nañ ko bañ ci jugee ñu yaakaar ne dañuy dallo ñuy war ni sëñ bi ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam joxoñ ne ko na nga yar say njaboot si yitte bu kawe fa la ne ndax ki pare jumaay njaareem 1925 nga ne woowaat say ndaw wala nga woowaat say njaboot ne leen kat pàcc bi ma suñu borom joxoñoon ca Touba damaa bëgg kat ñu taxawal ko xam ne 1925 boobu ba mu ci woo ñoom maam Thierno ñoom sëñ Moustapha da leen xamal ni kat sama pàcc boobu damaa bëgg gannaaw jóge nañ ci bii nañ ko dem réaliser ci xam ne ba mu lañ koy njëkk a wax bañ génnee dañoo dox ba ñëw si jumaa yi njaare gis jumaa ji ni mu taaroon ni mel ñu ne ah sëñ bi li mu bëgg ak a jafe ndax jumaa ji rek liñ ci daj ba am ko buñ bëggaatee loo xam ne da koy raw fuuf ci wàllum dimension ak si wàllum taar xam naa ne kon dina xaw a jafe pour ñu réaliser ko
waaye da ngay gis ni loolu foofu ñoom jamono jooju seen tolluwaay foofu la woon ginnaaw gi la li sëñ bi woowaat ne leen lim leen digal na ngeen ci taxaw ci leen maam Thierno wax ne bu fekkee de moo ko wax mën naa ne ndax du waxee bakkanam ñu gis ni kon foofu lañ tàmbalee di dafi pexe ne kon nan la ñuy def léegi ngir loolu sëñ bi bëgg ñu taxawal ko bañ ci defee gëstu ñu xamal leen kat ni loolu foog étude am ci étude bu yaatu te tamit foog nasaraan gi dugg ci ngir ñu mën a réaliser loolu bañ leen defee lay devis bi ñu xam ni kon addi gi ngir ñu mun kaa tàmbali liggéey gi foo am nuñ def si la sëñ bi ne kon képp koo xam ne yaakaar nga ma liggéey gii ñu tàmbali nañ ci def 180 yi ñuy dégg ci yoonu murit muy ñaar fukk ak juróom-ñett yi kon foofu la tàmbalee ñaar fukk ak juróom-ñett yi xam ne ba nga sëñ bi di laaj dañ ne woon waa njaareem nañ ko joxe waaye ginnaaw bi lim ci ne ku ko joxe tamit moo ca mucc lañ ne kon nañ ko yaatal ba murit yëpp jot waaye si laaj googu dafa ne ma dafa wax moom Thierno ne bu amee ñoo xam ne war nañ ci mën a ñaax ci ñàkk joxe ñaar fukk ak juróom-ñett yooyu na nekk waa Touba xam ne ñoo ma nekkal sama dëkk googu ndax xam nañ ni sëñ bi yàgg na njaareem si résidence surveillée ñaar fukk ak juróom-ñett yooyu foofu la sëñ bi joxeñee nag nan la ñu war a réaliser suñuy projet xam ne ñaar fukk ak juróom-ñett yooyu bañ ko dajalee mu toll si 5 millions kon da ngay xool jamono ju 1925 ñu réaliser si ñu dajale si àddi yoo xam ne 5 millions la te nañ ko réaliser mooy kenn ku nekk da ngaa joxe ci àddiya ba mu mot dara kon foofu la sëñ bi commencé tracé yoonu murit xamal ko kat sa autofinancement say projet ñu gis ni 1925 boobu bañ réaliser bañ dajale àddiya ga dañ cee wut li ñu naan autorisation de construire xam ne ñu ngi ko am le 30 avril 1926 bañ ko utee ci ut gi xamaloo nañ ni tubaab yi foo ñu am ci yoon si lañ waxtaanee benn wóllëre sëñ Modou Moussa xam ne xamoon na benn tubaab xam ne mi ngi yoon foofu noonu te Mbàkke si la leen booleele beneen tubaab boo xam ne dañ naan monsieur Tellier xam ne moom lañ joxoon projet yi jumaay Touba Tellier boobu ba mu yoree liggéey bi bu njëkk moom foofu la nekkoon ci tubaab bi waaye xam-xamam màccul si wàllum liggéey wala wàllum entrepreneuriat waaye ginnaaw moo engagé woon marché ba dafa def ni dafay jël ci 5 millions yi 2% yooyu mu jël desee déggantewul ak sëñ Modou Moustapha xam ne ginnaaw bi rek a jël ba pare dem toogi France xam ne liggéeyatul jumaa ji plan ji moo xam da koy def rek lépp bakaam far baax si la sëñ Modou Moustapha rompre nag liggéey bi ba mu ko rompre moom mu dellu si porté ko plainte ginnaaw gi nag lu tubaab yi daal di annulé waat autorisation de construire boo xam ne joxoon nañ ko en 1930 bañ ko annulé moom mu laaj nàmpaay ñu wool ñu def at bu njëkk ba xam ne ñu ko amee woon sa France ñu daan sëñ Modou Moustapha addigu bari ngir lim romp contrat bi si la ñaareel gi ñu def appel ñu wooluwaat ko sa Kaolack xam ne bañ ko fay woolu dañ ko ne boo yeggee lañ ne ñaari baat lañ la may mooy da nga fay wala doo fay ci amande googu mu ne duma fay ginnaaw ga nag la mag ñi ne sëñ bi tey ngaa fay rek si la xamal ne kat ci may fal de bu fekkee moo may fal ba léegi tubaab bi mënu ci moom dara te duma fay mu gis ni tamit ñàkk dem di liggéey yor liggéey sëñ Tuubaa di dem di wuy ji ay appel ak yooyu day yéex a liggéey bi mu far fay te lam fay ñu ngi toll si 250 000 ci jamono jooju ba mu ci jógee en 1928 ñu joxaat ko léegi autorisation bi ginnaaw gi nag la sëñ Modou Moustapha liggéeyantee li ñu naan bàyyu jumaay Touba xam ne pàkk gi dafa ne ngir sëñ Touba moom ko nekk ci turam foog ñu bàyyee ko kon ñu gis ni yoonu murit avant Sénégal am indépendance ut na pàkk boppam te xam nañu pàkk bi sëñ bi moo dem goroo ko boppam moom ngay dégg nag bu ñu naan indépendance yoonu murit wala indépendance Touba nit ñi ci xel ñaar waaye dafa nekk loo xam ne dafa jiitu indépendance Sénégal
maanaam li may wax yenn saa yi sama yenn mbokk yi di leen toog ñaan leen buñ doon séddoo wat Sénégal de dañuy rocc Touba tege ko ne la ba pare soog a séddoo xam ne ñoom dañoo amal seeni pàcc lu jiitu Sénégal dem indépendance am waaye sëñ Modou Moussa si 1928 boobu ba mu amee autorisation bi ba mu bàyyee tamit Touba dañ kaa xamal ni projet bi nga bëgg a réaliser pour nga réaliser ko tamit dafa am ay conditions yoo xam ne benn mënu cee ñàkk ñu ne ko dimension bi nga wax ci jumaay Touba li ko war a liggéey di gis nañ amul fii te matériel bi ko war a liggéey tamit mu ngi Ndakaaru kon buñ ko bëggee jëlee Ndakaaru ba fii amuñu giléem yu ko sëf amuñu oto yu ko indi tam ba Touba kon foo nga amal liñ naan raay te raay bi mi ngi tolloon ci 50 kilomètres te kilomètre bu nekk ñu ngi ko taxé woon ci 200 000 xam ne kon 10 millions moom la ñu war a def ngir 50 kilomètres yoo xam ne day jógee Njaareem ba Touba mu ne d'accord na xam ne kon da ngay gis ni kaw yitte fa la weesu koo xam ne 5 millions nga amoon joxe ko nit ki jël ci 2 millions wala 2 millions 500 li la dese ñu tegalaal ci yeneen 10 millions yoo xam ne pour chemin de fer kese la nga ne nangu naa ndax boobu li mu gis loolu mooy li ko sëñ bi joxoon rek naka réaliser te amuñu benn koom-koom boo xam ne moo ko mën a réaliser ngir lu dul li leen sëñ bi jàngal mooy luñ amati comme projet nañ ci def nangam ngir mun koo taxawal bañ ci jugee ñu ne ko addi gi bu dajoo dañ koy def ci banque maanaam bu nekkul yaa koy téye ne nangu naa ñu ne ko dafa am foo xam ne yoon bi dafay jaar te bu fa jaaree ay toolu jàmbur la bu fa jaaree tamit ñoom ñu fa nekk bu fekkee dañ laa baal xayrun waaye buñ la baalu da nga leen di fay mu ne d'accord na ñu ne ko li ñu ciy liggéey ñun amatuñu personnel parce que suñuy personnel dañ leen yóbbu Madagascar jamono jooju tubaab bi déplacé na yenn ouvrier yóbbu leen Madagascar te ne leen tamit raay yi ñu war a teg moom Sénégal jeex na léegi nag ouvrier yooyu noonu dañoo toll ci 1500 ouvrier yoo xam ne yaa leen di jël yaa leen di dundal te da nga leen di fay duñ barkeelu te dund gi tamit du nekk ab laax ndax liggéey suuf dafa metti dafa war nekk ceeb ànd ak ndawal ànd ak duulin mu ne d'accord na ñu ne ko liggéey gi dafa war a nekk ci 7 ans ndax bu ci weesu tamit ñu dañuy jàll feneen mu ne nangu naa kon ñu gis ni yoon ñu ko tegal amaana suñu fekkoon suñu jamono ji la bu ñu ci waxee benn rek dañ naan mënta nekk ñu dem teg projet bi moom waaye sëñ Moustapha da ngay xool jamono ji amul alal googu ñuy wax mu amu fi waaye yitte gu kayam luñ ko tegal ngir mun a réaliser projet sëñ Touba mu ne nangu na si 1500 yooyu wax nañ ni Cheikh Ibrahima Fall joxe na si lu tolloog 700 personnes ngir ñu mun a am 1500 ouvriers yooyu wax nañ ni sëñ Mandoumbe joxe na ci téeméeri nit sëñ Amsatu bu Ngaabu joxe na ci téeméer léegi ñu ne 600 personnes yi des mu ngi jógee sëñ Modou Moustapha ak njabootu sëñ bi xam ne ñoo consulté nekkee ouvrier ngir mun a réaliser 550 kilomètres chemin de fer bi xam ne moo jógee Njaareem dem Touba kon nga gis ni yoonu murit nekk yoon boo xam ne jaamu yàlla ci boppam dana na yàgg a ñor ndax tabaxi jumaa kese nga dawal ci 50 kilomètres yoo xam ne 10 millions lay dikkee ouvrier yaa leen di jël te 10 millions yooyu chemin de fer dara bokkul ak fayam ci bokkul ak li leen di dundalee lépp conditions yi suñ bi ne nangu na ko ñu ngi ci jógee loolu 1928 goog bu 1931 sëñ Modou Moustapha si la pare li ñu naan chemin de fer bi xam ne kon liggéey na ko 28 ba 1931 ba mu ci jógee ñu tàmbaliwaat nag liggéey Touba bi ñu tàmbaliwaat liggéey jumaay Touba xam ne noonu la ko wéyee di ko liggéey ba 1939 ñu xam ne kon 39 40 dafa tombé ak deuxième guerre mondiale comme ginnaaw amoon na yenn kóllëre yoo xam ne amoon na ci digganteem ak tubaab bi mu ne kon tubaab gi seen njaboot wala seen dëkk du nekk ci guerre may yeggali sama liggéey gi kon naaka ndégandiku rek ba buñ ci jógee ñu soog a yeggali liggéey ji ginnaaw bi nag ba noonu la wéyee di liggéey bi waaye ñu xam ni liggéey gi jeexewul ci moom ba nu fi bàyyee ko waaye foofu li may wax rek mooy dafa nekk nit koo xam ne ku mat a roy la ndax sa waajur nekk wàcc la ak liggéey bu tool noonu nga mun koo réaliser te xam ne yoon bi sëñ bi di dem lënt itam bari woon na ndax ñenn ñi dañoo jàppoon seen ñàmbur yaakaaroon ni kat yoon bi fa lay yem waaye nga gis ni taxawaay gi mu ci taxaw da ci am solo lool moo tax fondement yoonu murid moom wala lu ko dëgëral sëñ Modou Moustapha moom mën na see sant bu baax a baax kon ñu ñaan suñu borom santal fayal ñu ko ko baax a baax buñ ci jógee
liggéey gi sëñ Fallou moo ko yeggali noonu la ko yeggalee ba 1963 ñu inauguré ko kon ñu xam ne jumaay Touba ñu ngi ko inauguré en 1963 sëñ Fallou mu ci jógee si la amal marché Ocass ginnaaw ga la sëñ Abdoulaye ñëw ba mu ñëwee lépp ñuy wëyal yoon bi. ba muy arrêté liggéey Touba jumaay Touba dafa ne sëñ bi jamono de fii la yam ñu yemale fi liggéey bi waaye bu jamono soppee ko tamit dox liggéey noonu day dox mooy war ni yoon bi ba léegi sëñ Mountakha yoon waat liggéey jumaay Touba mooy wax sëñ Fall boobu rek la ñuy wëyal xam ne liggéey bi fu jamono toll rek foofu lañ koy tollale ba sëñ Abdoulaye ñëwee lépp ngir ut alal wala nit alal bu lew ngir mën a réaliser suñuy projet si la laaj en 1 mois addi goo xam ne bañ koy laaj kenn musul laaj addi gu mel noonu en un temps record xam ne si 1 mois muy 1 milliard 700 mille xam ne jamono yooyu ba koy amal ministre bi fi nekk dañ ne sëñ bi de dafa dégg ministre des finances dafa ne sëñ bi daa dégg milliard te xamul milliard waaye si benn weer lañu réaliser 1 milliard 700 mille xam ne moom si boppam la sëñ bi seedeloo moom la woo mu wàññi xam ne moom dana bis boobu daay soo ko wàññi lu tolloog milliard ñu gis ni kon yoonu murid sëñ bi da ngaa yàgg a joxoon ni nii ngay financer sa projet te yi xam ngeen ni du ab pétrole bi ñu am doon industrie yi am waaye sax alal bu leew ak di ko def si yoon bi ginnaaw bi sëñ bi ne murid bi moomul dara te dara moom bi kon suñu indépendance financière foofu la jógee te loolu tamit da ngay gis ni dàqul benn yoon ñu fi toppalante tamit noonu la ñu wéyee ba sëñ Saliou Mbacké ñëwee si yoonu Touba yi rek def na ci tollu 10 milliards ngir ñu mën a jagal yoonu Touba yi nga gis ngeen ni yoonu Touba yi ni mel ay yoon loo xam ne buñ doon defaat projet sax lu tax ñaan nañ toxal kër gi wala nañ toxal kër ga ay yoon yu direct la yooyu def na si 10 milliards ngir ay yoon loolu lépp day dugg si impact socio culturel bu am ci yoonu murid bañ ci jógee xam ne léegi bañ demee ba njaboot sëñ bi dem fi xam ne léegi ay sët yee ñëw sëñ Bara Fally ba mu ñëwee sëñ Bara Fally noonu la fi defaat tamit si jumaay Touba yee salaat ba jumaa ji gis nuñ mel defaraat tamit yoon yi xam ne léegi booy jógee benn penc dem beneen penc sax day amee raccourci yoo xam ne ay tali la moom moo la fay yóbbu noonu tamit ba sëñ Sidi Moussa ñëw jëlee jumaa ji si juróomi sóoróol def ko si juróom-ñaari sóoróol kon wax ni yoonu murid diine ji moom yàgg na leen a ñor noonu dañu wéyee ba sëñ Mountakha ñëw ak Université Touba te gis nañ ni yoonu jamonoy sëñ Sidi Moussa ba muy wootee Massalikul Jinaan rek ñu ngi si def lu toll 22 milliards kon 22 milliards ngir mën a réaliser ab juma xam ne kon ñooñu diine gi ñor na leen sëñ Mountakha woote Université Touba xam ne dañ ñaan li jëm si école li jëm si wàllum santé wala mooy case santé hôpital yooyu dafa nekk ay compétences yoo xam ne dañ kaa décentraliser si maire kon bu sëñ bi mun a demee ba taxawal université xam ne benn communauté bu taxawal université moom dañ naan si yoonu murid la mu doon des communauté boo xam ne naan tabax naa université bu taxawee ba tabax école lay doon mën naa yem si élémentaire waaye université li ko taxawal xam ne si 37 milliards te lépp li nga xam ne ñoo ko taxawal si addiya mbokk taalibe yi la jógee mooy autofinancement muy économie sociale et solidaire kon ñu gis ni yoonu murid nim tàmbalee ba fii ñu waxee yoon amul financement boo xam ne nit dina fa jógee ñëw naan na koy financé Touba jumaa yi nga gis Touba li fa réalisé li ci ëpp ñoo ko defal seen bopp te da ngay gis ni jamonoy sëñ Fallou ngir ñu doon réaliser projet yi dañ daan def ni ba fi Senghor nekkee dafa joxoon ay pàkk yu bëri yoo xam ne da kaa joxoon sëñ Fallou xam ne benn mag neen na ma dañ daan daje jumaay kër sëñ Touba yi nekk Colobane xam ne fa la daan rek oto yi nee na ñàkk rab yi ngay dégg rek ay ci waawoon pël ak jëm ba ci kaw yëpp ay tool loo xam ne dañ koy joxoon sëñ Fallou ngir ñu ci bay kon ñu gis ni ba si 1971 yoonu murid moo téewoon lu tolloog 80% si production arachidière Sénégal kon ñu gis ni ñoom dañoo yàgg a bay yàgg a liggéey ndax ñun yar da ngay gis ni képp mu ci yar wala ki mu ci seexal du la bàyyi ngay dem di jàngi rek waaye dañ naan fi nga dem na nga sanc mu indi expansion yoonu murid xam ne kon murid gi yamul Touba waaye fépp foo sanc tamit da nga yor ay taalibe di leen yar waaye tam di leen liggéey yow ñu xam ne kon yoonu murid ñu ngi ciy gis nii yëpp
koo ci gis ci kilifa mi nga am ab toolam di ci liggéey di ci yar ak njabootam kon yoonu murit noonu la tënkee ab liggéeyam ci financement am xam ne du jéggaane dara li mu bëgg xam ne nu mu koy utee te li ñu ut tamit lu leew la def ko ci yoon bi buñ ci jógee ginnaaw ba ñu waxee ni nan la yoonu murit def ba am alalam ba mën a financer projet wax tamit dan jeexintal la am dañ ciy jël exemple xam ne lépp tamit ci jeexintal li autofinancement boobu la buñ ci jëlee exemple xam ne dañ ci jël waa Touba ca kanam xam ne seen liggéey mooy développement socio-économique Touba loolu su lañ liggéey tool wala ñoom loolu lañ tënk seen liggéey waaye tënk gi da ngay gis ni liñ ci waxoon sànq moo ñëwaat mooy liñ laaj mooy lan murit bu nekk 1000 francs loolu lañ laaj murit bu nekk sas nañ la 1000 francs te xam ne seen objectif mooy at bu nekk nu mu gàtt-gàtt ñu réaliser su lu tolloog 200 millions xam ne foofu lañ tënk ñoom seen liggéey xam ne seen domaine d'activité wala ñoom c'est am googu bu ñu ko amee pare fa lañ ko war dugal mooy lu jëm ci wàllum santé lu jëm ci wàllum environnement lu jëm ci éducation mooy jàng ak jàngale ci infrastructure ak ci social xam ne fa lañ tënk seen liggéey te jamono jooju ñu ngi koy tàmbali ci jamono sëñ Sidi Muxtaar en 2016 muy woy ba léegi ba sëñ bi joxe ci ndigal kon ñu gis ni sëñ bi waxoon ni nañ def 180 muy téeméer muy ñaar fukk ak juróom-ñett ngir mën a amal këyitu jumaay Touba moom lañ defaat fii maanaam léegi murid bu nekk nañ la pour ñu mën a réaliser suñuy projet sas nañ la 1000 francs ñu gis ni kon bañ ko defee en 2022 rek réaliser nañ si lu tolloog 1,2 milliard si 1000 francs yooyu ñu doon jot fu ñu ko def ci at boobu def nañ si lu tolloog 6 postes de santé te ku gis image yi wala gis seen publicité yi gis nañ ni Touba li ci ëpp Touba ca kanam def na ci dara te mun nañ mënee méngale li Touba ca kanam def moo gën a fës ñi fa nekk comme ay représentants étatiques gis nañu at boobu tamit sant nañ lu tolloog ci 800 arbres mooy ay garab yoo xam ne sambal nañ ko ndax ñoom tam dañuy dox ci wàllum environnement def aide dimbali ci tamit lu tolloog 200 familles yoo xam ne tamit dimbali nañ leen ci 1000 francs yooyu ñu doon jot ñu gis ni ñoom dañuy taxaw ci lu bari ci wàllum social ci wàllum environnement ci wàllum éducation gis nañu tamit ni yoon bi ba sëñ mu taxaw woote li jëm ci université Touba bi tamit def nañ ci alal ak addi gu bari ndax am na partie boo xam ne ñoom sax ñoo ko tabax gis nañu tamit hivernage bii ñu weesu mooy ba Touba amee ndox am mbënd gis nañu ñoom tamit def nañ ci liggéey gu am solo ndax yenn abri provisoire yi wala yenn dëkkuwaayu sinistre yi ñoom ñoo ko def ñu gis ni tamit saa bu weeru koor jotee wala ñu nekk ci événement religieux yi dañuy gis ni tamit dañuy def seen comité social bi day def aide yoo xam ne dañ koy jox famille yoo xam ne ñoo xaw a néew doole kon ñu gis ni ñoom si 12 ans wala si 8 ans réalisé nañ ci wala collecté nañ ci lu tolloog ci 12 milliards ci 8 ans kon da lay wanewaat foofu yoonu murit ni ñuy def ngir am alal ba mun a réaliser ay projet kon foofu day wan nit ñi nan la war a def ba mun a am économie boo xam ne da koy def te du jéggaane ci kon 12 milliards 8 milliards nga réaliser 12 milliards nga réaliser ko en 8 ans mën cee def projet yooyu xam ne ba may seetaan démb benn extrait boo xam ne ci poste de santé yi la ministre bi fi nekkoon di Abdoulaye Diouf Sarr jamono dafa ne affaire bi da kaa yéem ndax xam nañ ñoom bu ñu ko doon jéem a def duñ ko amalee noonu kon ñu gis ni ñoom liñ bëgg ci yoonu Touba liñ bëgg ci Touba ñu ngi koy réaliser te jotuñu financement ndax yenn saa yi nga bëgg fi ab pompe rek boo taxawal ci ab benn jàkk rek da ngay laaj financement wala nga laaj aide kon yoonu murid dafa nekk yoon boo xam ne dafa indépendant parce que indépendance boobu noonu mooy sëñ bi da leen yàgg a joxoñ ñi nan ngeen amee alal ak na ngeen di réaliser seeni projet kon Touba Ca Kanam nekk na benn branche ci yoon bi xam ne seen jumtuwaay wala seen taxawaay mooy ni ñu fexe ba Touba jag kon foofu dañ ciy woowaat
mbokk taalibe yëpp xam ne économie sociale solidaire boobu noonu ñoom dañ koy dox te li ñuy réaliser nii da ngay gis ni bu murid yëpp doon topp addi gi di ko joxe weer bu nekk 1000 francs kon amaana dina weesu fii ndax sama classe bi bu ñu joxee tey mun nañ toog 2 mois duñ joxe waat da ñu gis ni financement yooyu yëpp fa lay jëm ndax seen idéologie wala seen bàq mooy li sëñ Abdoulaye doon wax ne nit ñi kat boo leen laaj seen alal da nga koy def fi ñu xam wala fi ñu gis kon boo gisee nit ki di mën a joxe addiya te nit ki parfois di ko lay joxe impôt dafa am différence ndax yow sa addiya ji ñu koy jox dañ naan la addiya boo ko joxee nit fa mu ko def rek fa la sa xel di dem kon ñu gis ni yow miy jël sa addiya di ko jox sëñ bi kon da nga xam ni fi mu ko def si lu baax rek sa xel tamit si lu baax rek la jëm moo tax nit ki idéologiquement moom day jàpp ni addiya da ko war di joxe kon tamit ñu fi ne buñ fexe woon tamit ba ñu xamalee noonu importance su impôt day yomb ngir ñoom tamit ñu mën a réaliser seen i projet kon addiya googu noonu ndax yoonu murit ñaar yooyu lañ daan financer seen projet mooy toolu àllarba yi ak addiya te gis nañ toolu àllarba mu amatut kon li fi des moom mooy addiya kon yoon bi fi mu yegg nii addiya googu moo ko ci yeggal mooy économie sociale solidaire fu may tënkee nag suñu Xaadim ngir wax ni mënees naa léegi jël économie murit ngir mun a développer Sénégal ndax dafa nekk économie boo xam ne li mu bëgg moo koy amal boppam te dégg nga fi coow fan yi ngir ni waa Amérique bañ arrêté aide yi ñu doon def ci réew Afrique yi mu jur coow kon ñu gis nii ñun dañoo yàgg a dépendre ci ay nit te sëñ bi nag loolu la ñu aaye kon yoonu murit wala système économique murit dafa ñëw dindi d'abord limite yoo xam ne limite ñaar système yu njëkk ya muy socialisme ak capitalisme lëm baaxle loolu la jël lañ bon le mu wàcc ko fa kon buñ bëggee ñun ñu développé mën nees nakaa def ngir dëppoog ak yoon bi li mu woote kon système bi day xëttal nit ki mu def ut lu lew kon mi ngi woo nit ñi kenn ku ci nekk nga bañ a yaafuus nga bañ a toog naan aw ma xëy aw ma liggéey kon yoon daa ngi système bi mi ngi naan nit ki ku nekk dama uti liggéey te ut liggéey tamit mu ne la bu ut n'importe quel liggéey na nga ut liggéey goo xam ne alal gi nga ci am day nekk alal bu lew kon tamit mi ngi ut woowaat loo xam ne day delluwaat ci barke ndax nit ki mënees naa ut dara te du am barke ndax li muy ut lewut te bu duggee lu lewut boo ko defee tamit boo ko bëggee def ci yoon bi du jox ndax nit ki wutuloon alal boo xam ne lewut bu ci demoon màkka cax aji duñ ko nangu kon gis nga li sëñ bi ne utin gi nekkul n'importe comment lañ ko wutee mais ut gu lew ginnaaw ga nga xool tamit nan la tegaatee ci alal ga ne léegi nañ ko financé ci yoon bi kon Sénégal mënees naa roy ci modèle économique murit ndax Touba dafa nekk dëkk ci biir Sénégal ngay dégg ñuy wax modèle économique murit te wax ñu modèle économique Sénégal ndax Sénégal ci modèle économique bi muy wooyee rek mooy modèle bu njëkk mooy capitalisme kon buñ bëggee autofinancement wala buñ bëggee réaliser suñuy projet mënees na kaa def ndax bu dëkk bu nekk defee sa kanam ci sa dëkk ne waa Touba ne Touba ca kanam waa Kaolack ne Kaolack ca kanam waa Tivaouane ne Tivaouane ca kanam waa Tivaouane ne Tivaouane ca kanam kon nga gis ni li mu bëgg a réaliser ñu mu gàtt dinañ ko mën a def ndax bi fii buñ ko fi bëggoon réaliser benn jumaa mu nees na kaa defee noonu buñ ci bëggoon réaliser école mu nees na kaa defee noonu buñ bëggee réaliser ab dispensaire mu nees na kaa defee noonu waaye da ngay gis ni nit ñi parfois ñu wut alal waaye tamit duñ xam tamit fa lañ ko war a dugal waaye yenn saa yi ma tooñ sama mbokk lébu yi bu ñuy yëngatu rek ci wàllum football mu nees naa dem ci benn mat na ngeen jéggal ma mu nees naa dem ci benn mat rek def ci million te buñ gañe woon sax duñ am lool xam ne kon fañ dëkk am na loo xam ne yite woon na millions yi taw defuñu ko ci waaye gis nga fa yoon bu murid bi wutee nag li nga wut ba pare tamit kon ko war a dugal wax na la ko kon loolu mooy différence bi kon ñu xam ne système bi foofu lu tënkee mbiram xam ne baat na bi nekkee ba fi sëñ bi nekkee ba jamono ji ñuy wax ni fa la ne kon ñu tënk ni Sénégal mënees naa roy ci modèle économique murid ngir mën a def autofinancement ngir mën a réaliser ay projet ndax yoon bi wala modèle bi dafa nekk modèle boo xam ne
économie bi mu lay may day nekk économie endogène boo xam ne li muy prôné mooy le culte du travail. Le travail la recherche de richesse mais richesse boobu mooy ban bi ñu daganal. kon sëñ Xaadim am na solo. ñu ngi jégaluwaat bu baax xam ne li ñu doon xaar si ñun ëppoon na lii waaye suñu gàttum xam-xam moo waral ñu tënkee ko noonu kon li ci jub ñu ngi koy sante suñu borom li ci dëng itam ñu ngi leen koy tuubal te xam ne suñu matadel la ak suñu gàttu àlluwa di ñaan ñu fekkee waat weer koor ji di ñëw te suñu borom nangul ñu te projet yi tamit yi xam ne nekk suñu kanam moom rek lay ñu woote li ñu wootee rek mooy ñu xam ne wax naa fi léegi kon na la ñu war a réaliser suñu projet kon daara ji ñu xam ne ni sëñ bi ni jóoriñ ji soññee ci Touba ca kanam ni ci xaatamatu ca kanam wala soone Daaru Karim ñu xam ne kon foofu rek lañ ñee mooy suñu projet kenn waruñu ko financer ñoo ko war a financer suñu bopp si jëm si àddiya gi rek kon ñu ngi tuubaat bu baax di wax asalaamaaleykum wa rahmatulah. waaleykum salaam wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatullah. sëñ naa ñu ngi lay sant bu baax a baax dëgg yàlla waxtaan bi am na solo lool te tamit tege na ci xam-xam ak lu nit mën a teg loxoom xam nga li nga fi wax yëpp da ngaa indi ay misaal li tubaab naan projet clé en main maanaam projet boo xam ne dañ la koy jàngal ba pare war la maanaam lim njariñ li mën a am tey exemple yi ngi fi tudd yëpp lu nit teg bëtal loolu loo xam dañ naan la mën naa nekk xam ñun dafa bari loo xam ne buñ koy waxtaanee dafa dañ naan Sénégal war na mën a def lii mais ba tey bi ñu la wax ni la réaliser nañ nangam moo xam ci agriculture wala lu mu mënti doon te foofu commentaire bi may njëkk a def rek ginnaaw bu ma la jaajëfalee ci gëstu bu yaatu bi nga def ndax mel na ni thème bi def nga ci ay gëstu yu yaatu commentaire bi ma ci njëkk a def mooy bu ñu am modèle économique murid mooy loo xam ne dafay jógee ci islam di delluwaat ci islam ndax sëriñ bi liggéey daf ko def jaamu yàlla comme ni ko waxee ndax ñoom liñ naan alal nga xam ni mi ngi jógee ci baatu arab yi ñaan xalaat mooy lu lew kon alal tekkiwul ni noo ko dajalee baax na noo ko amee baax na waaye day tekki loo xam ni ci lislaam mooy li nga fàggu tamu lew muy xalaat kon suñ tubaab foofu la njëkk a basé wu ndax bañ na ko liggéey day wax ni kas bul xalaat maanaam fàggu lu lew jug fàggu lu lew kon loolu mooy point bi njëkk seen naa indi ko mu nekk lu am solo waaye tamit dellusiwaat gi nga xam ne moom lañ dellusiwaat li nga fàggu ci lu lew li nga xam ne da nga ciy dund nga am loo xam ne ko jël delloowaat ko ci communauté bi loolu foofu la wutee ak système yi njëkk ya ndax système yi njëkk ya kenn ku ne yow la nga am ci sa bopp lay yem waaye fii dañuy jël kenn ku ne li nga am ñu dajale ko ngir mu jariñ askan bi nga xam dañuy jóge ci intérêt personnel jëm ci intérêt commun wala intérêt général kon loolu la Sëñ Tuubaa tabaxee yoonu murid te loolu la sëñ daal doon leeral muy thème bu am solo boo xam ne bu yaatu la te misaal yi ñu ci indi tamit da nga koy mën a gis tàmbalee ko ci jumaay Njaaréem ba ci université Cheikh Ahmadou Khadim ba ci Touba ca kanam Touba ca kanam moom dafa doon exemple boo xam ni li ñuy tuddee économie sociale et solidaire te boo xam ne tey ji réew yëpp ba koy def ndax tey ñun am nañ ministère boo xam ni ci wàllu woowu lay yëngatu kon xam nañ ni am na njëriñ ndax lépp lu dem bañ jagleel ko ministère rek mooy am na njëriñ te pourtant Touba ca kanam ci économie sociale et solidaire lañ ko def ndax économie sociale et solidaire mooy loo xam ni économie boo xam dafay basé wu ci solidarité mooy ñoo xam dañuy dajaloo boole seen doole waaye bu ñu boole seen doole du jëm ci profit kenn wala benn entreprise mais li jëm ci njëriñ yoo xam ne day jëm ci communauté bi mooy comme Touba ca kanam di def la ñuy cotiser fan la jëm tabax ay poste de santé defar ay yoon kon dajalewuñ ko ngir jariñ ci benn nit wala jariñ ci benn entreprise parce que économie sociale et solidaire foofu la wutee ak capitalisme nga xam ni wàllu entreprise da nga am sa capital di fexe ni mu yokk mais économie sociale et solidaire li mu yokk mooy njariñ lu jëm ci nit ñi moo xam liggéey buñ ci am la wala fu ñuy fajoo la wala fu ñuy jàngee la wala yoon bu baaxul woon ñu defar ko la kon loolu yëpp day tegtale ni kon mel na ni yaakaar naa ni modèle économique murit suñ ko doon faram-fàcce dina yaatu mais li nga ci indi dafa doy sëkk te ànd ak ay exemple yu leer nañ kon nag
dañ lay jaajëfalal rek bu baax te fi nga daaneele sànq lu am solo la mooy nit boo amee dara danga koy fonk te jariñu ci comme Serigne Touba teg na yoon woo xam ne ku ci jaar dana jariñu tey ëllëg kon ñun tam lépp loo xam ne suñu projet la muy suñu projet personnel di suñu projet boo xam ne lu mel ni projet daara ji la nañ ko teg ci njàngale Serigne Touba mooy kenn ku ne la nga am nga jël ci joxe ko ngir mu bokk ko jariñ ñëpp kon loolu rek mooy mbir kon seen naan ñu ngi lay jaajëfal xam naa wax ci dog bi daa mën a jege na ñu ngi sant bu baax di la ñaanal suñu borom defal la tawfeex defal la gudd fan yokk xam-xam bi ndax lii dañ koy bëgg bari na ñu fi mën a daal waaye waa daara ji ci boppam ñëw toog wax xam-xam dafay neex ci ñun te loolu fierté bu baax bu am solo la kon nag ñu ngi lay ñaanal suñu borom defal la tawfeex bu baax a baax defal la yokk